assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yi noo ngi sant yàlla sunu boroom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu saxal ñu ci siraatal mustaqim di ko ñaan mu saxal ñu ci nangoo topp ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñu fiy jógee. bokk yi laaj bii day li ma ciy wax de bariwut comme yi fi jotoon a jàll rek, ndax it nag dégg naa yenn ay ustaaz def ci waxtaan. yal na sunu borom tabaraka wa taala defal leen aw yiw, te muy soxna si nga xam ni ci jamono jii nu toll mooy woote ak yonent fii ci sunum réew di Sénégal. loolu day li ma ci wax rek mooy ki nga xam ni sunu borom dogal na mu tëx lu gàtt am xel lool, maanaam tëx gi nag mooy tëxum xalaat, lu gi it mooy luwu xalaat ba am xelam gàtt lool. ku mel noonu mooy gëm kooku, waxumalaak nag ka koy woote moom ci boppam, ndax ñii di woote ak yonent ba keroog àdduna di tukki ñu koy woote ci ginnaaw rasulullah. sunu borom tabaraka wa taala wax na ak ñoom lu jiitu kenn di wax ak ñoom. yonent bi alayhi salaatu wassalaam it wax ak ñoom lu jiitu kenn di wax ak ñoom, ndax sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ni wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah. yàlla def ni ana kan moo dàq tooñ, ana kan moo gën a mën a tooñ, ana ku gën a metti ak tooñ ci kii nga xam ne mi ngi sosal yàlla aw nar, ci kii nga xam ne mi ngi waxal yàlla lu mu waxut. wala it ana kan moo dàq tooñ, ana kan moo gën a metti tooñ ci kii nga xam ne mi ngi wax ni man de sun borom moo ma wax yu te fekk na kenn wax yu wu ko dara. mu ni wala ana kan moo dàq tooñ, ana ku gën a metti ak tooñ ci kii nga xam ne mi ngi wax ni man na maa wàccee lu mel ne que li yàlla wàccee muy alquran. yàlla mu ni ñii day kenn dàqu leen a tooñ, kenn gënu leen a mën a tooñ, kenn gënu leen a metti ak tooñ. kon ñooñu moom sunu borom tabaraka wa taala kalaase na leen ci tooñkat ya, ci ña nga xam ne ay tooñkat la. borom bi tabaraka wa taala waxaat ci alquran ni wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahum alxiyara subhaanallahi wa taala amma yushrikuun. yàlla def ni sa boroom yow Muhammad, sa boroom day mooy bind lu ko neex lay bind, teyit mooy tànn ku ko neex jox ko ak wilaaya, mooy tànn ku ko neex def ko yonent. kon nag jaaduwul kenn ci mbindeefi sun borom yi muy tànnal boppam ci am mbir. nee na kawe na, yàlla kawe na ci lii ñu koy wooteel. kon yàlla su bindee tànn yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni mooy ab yonent bi mujj ci àdduna, keneen ku woote ab yonent waxuloo dëgg. ndax yàlla moo wax ci alquran ni muhammad moom mooy mujjug yonent bi ma yebalaat ci àdduna. kon keneen ku woote waat ab yonent ci ginnaaw rasulullahi, ngay góor maa ngay jigéen, waxuloo dëgg. wax nga lu juuyoog waxi borom bi tabaraka wa taala, wax nga lu juuyoog waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. borom bi nag xamoon na ni lu mel ni dana amee ci àdduna, looloo tax mu xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ëllëg boo fi jógee dana am ay dajjaal, ay narkat, ay tooñkat, ay naxekat yu dikk ci àdduna di woote ak yonent. bala nga fay jóge nag na nga ko xamal sa xeet wii. looloo tax ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, moom Abu Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taqumu saacatu xatta yubcatha dajjaaluuna kadaabuun qaribun min 30 kulluhum yazcumu annahu rasulullah. yonent bi daf ni àdduna du tukki mukk lu dul ni dana am ñu ñëw ci mujjug jamono doon ay dajjaal, doon ay narkat, danañ jege lu mat 100 ku ci nekk di woote ne ab yonent ab yàlla la. bu boobaa nag ñooñee kenn waxut ci dëgg. xadis bi
Buxaari ak Muslim yépp solo na ko. noonu la ko yonent bi waxee bokki jullit yi. kon li ma ta xam mooy liñ ci war a jàngee rek mooy àddunaa ngi bëgg a tukki bokk yi, àddunaa ngi bëgg a tukki. suñ demee ba jamono ay nit ñëw di woote ni ay yonent lañ te yonent bi ni woon àdduna bala moo tukki loolu dana am te loolu mu ngi am, nañ ci waaroo ñun xam ni àddunaa ngi bëgg a tukki. ñu góorgóorluwaat takkuwaat sax ci ndigali sunu borom tabaraka wa taala ak ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa àddunay tukki di ñu fekk ci leneen lu neexut sunu borom tabaraka wa taala. loolu nañ ko xam. ci beneen xadis boo xam ni Abu Daawud ak Tirmisi solo nañ ko, xadis bi ñu jële ko ci Sawbaan mu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni àdduna du tukki mukk lu dul ni ay giir danañu daje ci sama xeet wi doon nag ay bokkaalekati yàlla. ñoom day danañu mat 100, ñépp nag ay narkat lañ, ku ci nekk di woote ne ab yonent la. te bu boobaa nag waxuñ dëgg, ndax man maay mujjug yonent, ndax ab yonent dootul amati ci sama gannaaw. noonu la ko yonent bi waxee. kon nag nañu xam ni loolu moom ñi am xel ak ñi amul xel sax kenn waru ko cee gëm, waaye ñun war nañ cee waaroo xam ni kat àddunaa ngi bëgg a tukki. kon nañ leen góorgóorluwaat jéem a xamaat li ñu sunu borom tabaraka wa taala wax ak li ñu yonent bi wax ñu fas yéene caa nekk. beneen ba ca topp mooy sunuy kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay diine yi ci réew mii di Sénégal, nga xam ni lu mel nii bu xewee sunu xel yépp ci ñoom lay dem. ñu war ñoo taxawu ci wàllu diine, war ñoo taxawu ci xew-xewi adduna yi. bu sunuy kër amee jafe-jafe ci ñoom la ñuy daw, bu ñu xamul dara ci diine ci ñoom la ñuy daw. li ma ta xam kay mooy ñoom war nañoo jóg teel a wax ci wax ji, war nañoo jóg teel a wax ci lii, teel a arrêté soxna sii di woote loolu te du dëgg nag. su fekkoon am na kenn ku jóg ci réew mii di Sénégal di woote ni moom mooy Sëriñ Tuubaa te santul Mbàkke, dootu ko dolli mukk. képp ku taxawoon ci réew mii di Sénégal di woote ni man maay Sëriñ Tuubaa, ñëw leen gëm ma, te kooko santul Mbàkke, dootu ko dolli mukk. balaa bés bi am 24 heures dañ ko duma yu metti delloo ko palaasam. keneen ko taxawoon ci réew mi di Sénégal di woote ni mooy Alaaji Malick, gëm leen ma, te santul Si, dootu ko dolli mukk. balaa bés bi am 24 heures dañ ko duma yu metti delloo ko palaasam. naka noonu ku woote woon ni mooy Baay Ñas te santul Ñas, dañ ko duma yu metti. am na ko fi taxawoon fii ci sunuy mbokki jullit la ci réew mi, sunu mbokkum jullit la, waxoon benn wax mu ni Baay Ñas da day jóom. kookee dañ ko duma woon ay duma yu metti wane ko ci internet bi. am ku génn ci kilifa ya ni lu mel ni ku ko fi waxati daañ la duma. léegi nag kii di woote ni moom ab yonent la, te yàlla wax ci alquranul karim ni yonent dootul amaat ginnaaw rasulullah. yonent bi Muhammad taxawaat ni yonent dootul am sama ginnaaw ba àddunay tukki. am ko taxaw ci réew mii di ko woote, benn kilifa jógul taxaw wax, lu mat a tiita ngoog mbokk yi. maanaam li soxna si di woote matut a tiit sax, ndax loolu moom sun borom wax nañu li xew, yonent bi wax ñu la xew. waaye li mat a tiit mooy sunuy kilifa ñun nu yaakaar leen ci wàllu diine, lu mel ni am te kenn jógut wax ci, kenn jógul arrêté ko di, lu mat a tiit la mbokk yi. yàlla nañu sunu borom tabaraka wa taala may nu xam dëgg te nangu ko topp. yàlla nañu borom bi it may ñu xam ay neen te mu may ñu wërsëg ñu man ko wattandiku bu baax. ñii di woote ay nar ak lu dul dëgg, yàlla na nu yàlla musal ci ñoom. waaye bu fekkee ak réer a tax ñu koy def, yàlla na sunu borom gindi leen, jubbanti leen, delloo si waat leen ci siraatal mustaqim. bu dee ak saay-saay a tax ñu di ko defit, yàlla na sunu borom tabaraka wa taala dimbali leen ba gindi leen, delloo si waat leen ci siraatal mustaqim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.